Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV tey dellusiwaat nañ fii ci Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad di ko nuyu bu baax di ko ñaanal fan lu gudd ak wér dellusiwaat ci jataay yi fi baaxoo ànd ak moom ginnaaw bu nu siyaaree mbokk yi ni seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax kon xam naa dañuy jox Serigne bi kàddu gi rek ñu nuyoo ñu daal di tàmbali waxtaan wi Serigne bi ginnaaw bu la siyaaree ndokkeel la baax ak jéggulu ci coono yi ñu ngi lay dalal ci sunu site bi ñuy wax Tanim TV. asalaamaaleykum Serigne Saleh noo ngi lay delloo nuyoo tey nuyoo ñi ànd ak ñëpp ñi ànd ak noonu ñëpp ak fu ñu mën di nekk ci àddina si di ñaan yàlla rek jotaay bi mu defal nag jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ te lu nu fi wax ci lu jub te am njariñ itam mu defal nag jàppandal ba nu mën koo jariñoo. jërëjëf mbokk yi jërëjëf Serigne bi ñoo lay siyaar baax sëñ wax naa ñu tàmbalee sax tey ci actualité bi xew ci réew mi démb yaakaar naa doon nañu woote dialogue national ne dañuy jubbanti sunu yoonu réew ngir gën koo teg ci réew mi gën koo sar ñu woowoon ci ñu bare bari xaw ma yéen kilifa diine yi am na ñun far gis ci yéen nag mais waa Touba xam nu demoon na noonu déet ak en tant que nitu l'islam nan ngeen gise woote boobu ñu woote. waaw am réew de ñi ko jiite buñ demee ba gis ne wàll sàngam jar na seetaat jar na jooyanti ba noppi ñu woon ak ña ca war a am xam-xam ñëpp ne leen nañ bokk waxtaan ba seet lan lañ war a jooyanti lan lañ war a jubbanti loolu moom lu jaadu la ki jiite daa war di diisoo ak ñim jiite te diisoo nag loolu anamuk diisoo la kon lu jaadu la loo xam ne ku jiite def ko def na lu jaadu xëy na li ñenn ñi di wax tam yàgg am Sénégal mooy danañ léeg-léeg danañ ci waxtaane mbir ba am ca lu rafet luñ ca gis waaye doxal ga mooy des lu ci baree bari moo tax ñu bari li seen yitte dëgg-dëgg rek mooy ñi woote waxtaan wi lu ca juddoo te mën a jooyanti mbirum doxinu yoon ci réew mi lu ca juddoo ñu doxal ko nag te bañ a doon lu ñu waxtaane bu ñu noppee rek denc ko ci ay tiroir ni ko ñenn ñi daan tooñe Sénégal dañ naan réew yi ñu wër nii ay Maleek gi nekk ñu mel noonu daanaka ñoom duñ sonn ci dara ndax lépp lu mat a waxtaane Sénégal moom waxtaan nañ ko ba génn ci xalaat yu rafet ñoom dañuy toog rek bu Sénégal waxtaane ba noppi ba denc ci seen tiroir ñoom buñ ko soxlaa ñëw laaj ko dem doxal ko ñoom mooy comme Sénégal dëgg-dëgg li ñu fiy jàmbat mooy di waxtaane dara ba gis ci aw yoon buñ noppee nag denc ko ci tiroir bañ koo jëfe gi daal xam naa la ñu bari di ñaan ñi nga xam ne woote nañ waxtaan wi la cee juddoo nag ñu jëfe ko te bañ a doxe nañ daan doxe bu njëkk rek waaye lu jaadu la moom lu rafet la itam. En tant que sëñ Cheikhouna bu demoon yan conseil lay am wala ba léegi fi ñu toll yan conseil la leen di xalaat li ñu war a jubbanti yoo xam ne nekk na ci sa xel te gis nga ne sooxee na ci jamono yi yëpp. waaw xam nga bu dee wàllu yoon moom day ñaari wàllu yu bokkut waxtaan wi am na wàllu gum jëm ak gum jëmut waxtaan wi ngi jëm ci ñiy doxal yoon maanaam yi ñu koy doxale ci wàllu googu la jëm waaye jëmul ci jëm yoon wi ñu tëral ci boppam yoon yi ñu tëral waxtaan wi jëmut ca yoon yooyu ndax jar na jubbanteeg ndax jaadu nag ndax jaadu ju mel noonu waaye ñi dénk ñu war a doxal yoon nañ tërale seen liggéey yeeg nañ koy defee ak yu mel noonu loola ci la ñuy waxtaan moo tax kon ku ci dugg itam day xam wàll gi ñu ko soxlaa léegi nag bu dee man doone moom boo demoon man dem naa gi mooy lan mooy ñoom bi bis bii laata ñëw muy démb ubbi woon nañ ab plateforme ne ku ci am xalaat mën na ko caa dugal loolu def naa ko kon dem naa man bokk naa ci lu ma nee nañ juróom léegi ci suba laa ko dégg ci rajo ñoo lu ma juróom benn junniy nit jaar nañ foofu ma jaar man ba joxe seeni xalaat te
te ñiy dajeeguñ lépp nag la ñuy boole waxtaane ko mën cee génne lu ñuy jàpp loolu am na ci léegi nag man ñaar laa ci tudd ñaar rek laa ci tudd yoo xam ne dama ne leen man war nañ ko soppi te yàgg naa ko wax it yàgg naa ko bind itam benn bi mooy tubaab yi ñuy wax bu ñuy àtte nit ñi tubaab yi ñuy wax bu ñuy àtte nit ñi loolu dafa kenn taa xamut lan la daal langue officielle àggut foofu langue officielle kay buñ koy jëfandikoo daa war a fekk moo am njariñ waaye dem fu mu amul njariñ nga ko fay jëfandikoo loolu kenn xamut lan la mooy nit ñi dégguñ tubaab dégg nañ wolof bu ñu leen di àtte ci wolof lañu war a wax ak ñoom àtte bépp li ñuy bind mën nañ ko bind ci tubaab loolu moom dara newu ci waaye nag bu ñuy wax ak nit ñi rawatina dañ naan li ñu naan àtte ci turu nit ñi lañ koy defee ci turu nit ñi turu waa réew mi waa te nit ñi dañ fee teew àtte li tax muy am maanaa mooy ña fa teew di xam la ca aju lépp waaye bu fekkee woo nañ nit ñi ba noppi di wax luñ xamut ñi nga xam ne ñoom la ñuy àtte itam ñuy wax luñ xamut loolu dëgg-dëgg jarut maanaam àtte ak teg liñ naan àtte itam loolu lay jëmmal itam amu ci mooy liñ naan ci turu waa réew mi la ñuy àttee loolu nekkatu ko ki ngay àttee ci turam da ngay wax lu mu xam ñuy teew tribunal dañoo war a seere ndax àtte bi jaar na yoon wala jaarut yoon balañ koo man nag dañu xam li ñuy wax loolu bokk na ci man ci yi nga xam ne wax naa ko ci na lu ñu war luñ yàgg naa ko wax itam nag yàgg naa ko bind sax moom lu ñu war a génn ci àtte bi la di wax lu nit ñi xamul ñaareel bi itam ba tey loolu itam yàgg naa ko bind xam nga président Macky Sall daanaka mi door a toog santaane woon na ñu seetaat lépp lu aju ci daanaka constitution sax daanaka la woon waaw wala daal lépp lu jëm ci tëralinu réew mi daal luñ ci jar a jubbanti dénkoon ko Ahmadou Mokhtar Mbow ak Mamadou Lamine Loum booba itam laajoon nañ nit ñi seeni xalaat booba joxewoon naa ko ci man yi ma wax yëpp waxoon naa ko ca booba waxoon naa ca it ne procureur sañ-sañ bi ñu ko jox dañ ko war a dindi sañ-sañu saña jàpp nit tëjlu ko te tëjlu moom ñu bàyyee ko àttekat rek ndax procureur du àttekat àttekat rek la ñu war a jox sañ-sañu tëjlu nit ku ñu àtteegut sax muy tëj yi nga xam dañuy tëj nit te àtteeguñ ko procureur dañ ko cay jox sañ-sañ boo xam ne dañ ko jëfandikoo wax dëgg yàlla ci anam yoo xam ne tegewut ci yoon te procureur tam léeg-léeg day far léeg-léeg day doon kuy politique wala ku nekk ci ron kilifteefu ñuy politique te kii àtte moom demewut noonu kii àtte moom moomam boppam wala lu moomut ci boppam rek ci moom la waaye moom loo nañ ko boppam wala daal teg nañ ko ci luy tax mu mën a moom boppam kooku rek la ñu war a jox sañ-sañu mu mën a tëjlu nit moo xam tëjlu ci ku ñu àtteegut la bu dee àtte moom moo koy def ku ñu àtte ba noppi moom àttekat bi rek moo koy mën a tëjlu waaye ki ñu àtteegut nag te procureur ñu jox ko sañ-sañ bu yaatu ci man na rek nit nañ ko jàpp tëj te àtteeguñ ko léeg-léeg àttekat bii gëstu sax bu gëstoo ba ne nañ ko bàyyi sax nañ ko bàyyee li sax procureur bu ci àntu dees ko bàyyi yooyu moom yaa man bokk na ci la ma waxoon waxaat naa ko itam bi ma duggee ci kii bi ne procureur nañ génne loxoom ci loolu moom lim sañ mooy ñëw sàkku mën naa sàkku ne diw sàngam mii kat maa ngi sàkku ñu jàpp ko téye ko ba gëstuy mbiram waaye da koy sàkku àttekat bi nag moom moo koy xool ndax dana ci ànd wala àndu ci waaye mu koy dogalal boppam nag loolu moom laa jàpp ne jaaduwut jamono itam dégg naa ñu bari di ko wax tam dégg naa ñu bari di wax ne di jàmbat loolu daal man nag ba ma ko tàmbalee jàmbat yàgg na waxaat naa ko itam ci bi ñu wootee nii
sëñ bi ñu buñ toogee dafa am benn élégance boo xamante ni moom lañ wax ne mooy seen kii philosophie bu ñu bëgg a doxee mooy jubal jubbanti yow nan nga déggee wax jooju ñoom ni ñu ko waxee. waaw loolu de wax dëgg yàlla ci la ñëpp war a nekk. ci la ñëpp war a nekk. kon ku ne ci lay nekk. ah day doon lu ñu rafetlu. te rafet njort ci ñoom booba ñuy gis safaan ba waaye moo jaadu moom li jaadu moom nu mu tudd jubal jubbanti loolu moom ci la ñëpp war a nekk nit ki daa war a jub moom ci boppam li muy doxal da caa war a jubal lu mu fekkoon jubutit tam yor baat yor kilifteef da ko war a jubbanti loolu moom mooy li jaadu ci ñëpp kon ñoom bu ñu ñëwee ne moom lañ bëgg mu doon seen doxin loolu dañuy rafetlu loolu te leen di xool nag ba xam tey ñaan yàlla rek li ñu daan jàmbat ci Sénégal daal mooy wax ju rafet moom yàgg na fi yomb na fi itam waaye nag ku wax ju rafet itam nag nañ ko xool ndax dana ko doxee mu déet gisuñ nag lu tax ñuy ñaaw njort ci ne duñ ko doxee. laaj bi tëj loolu mooy fan yi yaakaar naa dégg nga bu ñu waxee actualité bi loolu ci la bokk mooy Ousmane Sonko discours bi mu defoon fi li nga xam ne moo di université ba ñu bari ñaawlu ci li mu waxoon ne fii ci wàllu ñaari tur yi Sénégal xaw na ko tolloore baatu tolloore boobu xaw na métti ñu bari tamit nee na nañ ko criminaliser ndax loolu lan moo ci sa xalaat yow. waaw xam nga réew mi itam léeg-léeg dañuy wax ci mbir moo xam ne dañ di jox baat yi seen maanaa ndax benn baat mënees na koo dégg-déggee ñu bari léeg-léeg nit ki ne da koy déggi moom ni mu ko juboo rek ni mu ko gënale daal bu fekkee daa bëgg a tuumaal nit ni nga xam ne bu ko déggee man ko naa tuumaale rek moom la koy déggee bu doon daa bëgg seetal nit itam man nag day seet rek na nga xam ne bu ko déggee man koo seetal mu dégg ko ne lu mel noonu am na ci lu mel nii xam nga nit koo xam daa wax ju bare bari ju gudd wax ju gudd jëpp buñ ko boolee ci la ñuy mën a wax ne lii mooy xalaatam ci mbir sàngam ku wax lu bari ci am mbir boo bëggee wax luy xalaatam ci mbir mi wax jëpp ngay boole man cee génne lan moo ci xalaatam waaye doo ci cuqati benn baat rek ne lii moo ci xalaatam waaye man lim ci wax lépp buñ ko boolee xalaatam gisuma ci lu wuuteeg ne mbir moomu tubaab yi gisin wañ ca am buñ jàpp ne àddina sépp dañ ko caa war a am ñoom am nañ seeni jaar-jaar am nañ seen nattuwaay am nañ seeni ngëm-ngëm nu nit am nañu yooyu nag ci lañuy tënku nun bay nangu biir maaj bañ koo nangu yi ci des nag ay baat la yoo xam ni ma ko wax rek mënees na ko firee prix yu wuute toléré mën nañ ko firee prix yu wuute te lu mel noonu daal moo tax du ma ko aar ndax du sama wàll moom bu ko bëggee walla ñu ànd ak moom bëgg ko mën nañ koo def waaye ci li ma gisal sama bopp man déggal ko sama bopp li ma ci jëlee daal mooy day woon tubaab yi ne leen bu leen jàpp ne ni ngeen gisee àddina noonu la ko ñëpp war a gisee te seen doxin sax loolu da caa dugg li ñu tudd souveraineté loolu la mooy moom sunu bopp ci wàllu yëpp ci wàllu koom ci wàllu xalaat ci wàllu yëpp rek loolu nag ku koy woote da ngay woon kon keneen ki nga xam ne daa bëgg ne moom moo jiite àddina ni mu gis àddina la ñëpp war a topp nga woon ko ne nag duñ la nangul loolu man loolu laa dégg ci waxam buñ boolee lépp jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci introduction bi ginnaaw bu nu kii kon ñu daal di dugg ci waxtaan wi ba saratan. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.